أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله قد بدأت راجيا منه تعالى أن أكون ناجيا سبحان ربا بأهل من رفع دين المصطفى ذي القدر mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. kon nooy yéen a ngi ànd ak seen mbokkum taalibe Serigne Dame Sylla comme nan ko defee woon ca vidéo ba le weesu. tey ñu ngi bëgg a dikk ak yéen ci njariñ yi am solo muy li ñuy tuddee samsul bilaad. samsul bilaad su ko wax mooy jantub dëkk bi ci arab bi maanaam loolu lay firi ci wolof. am na ñu ne du tuddee ko samsul bilaad mooy dafa bari bayre ba pare yëmut ci rek bayre lay maye waaye dafay joxe wërsëg wu yaatoo yaatu képp koo sangoo wax nañ ne secret bi moo xëlwa juróom-ñaari fan ñoo tolloo nga xam doole te képp góor goo sangoo da nga raw say moroom. kon nag dañ la bëgg a jox rek nga xam ne moom koy liggéey mu di ko wooye xuloobul xalaayiq samsul bilaad la waaye mën nañ ko tudde xuloobul xalaayiq mooy xolu mbindeef yi. boo ko dee liggéey nag boo bindee alhamdulillahi rabbil alamin dangay fa rabbana iftax baynana wa bayna xawmina bil haqq wa anta xayru faatihin ay faate boo def daan looy dugal. boo bindee alhamdulillahi rabbil alamin dangay fa rabbana iftax baynana wa bayna xawmina bil haqq wa anta xayru faatihin 92 fois moo jàpp Muhammad. ar-rahmaan ar-rahiim nga bind sóoratu sax mooy alam nasrah 90 fois. malik yawmi diin nga bind aayat inna fatahna laka fatan mubiinan 92. iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iin nga bind zuyyina linnaasi hubbu shahawaati mina nisaa'i wal baniina wal qanaatiiri al muqantarati mina az-zahabi wal fiddati wal xayli musawwamati wal an'aami wal harsi zaalika mataa'ul hayaati dunya wallaahu indahu husnul ma'aab. ihdina siraatal mustaqiim nga bind nasrun minallaahi wa fathun qariibun wa bashiril mu'miniin. siraatal laziina an'amta alayhim nga daal di bind inna haazaa la rizqunaa maa lahu min nafaad ghayril maghduubi alayhim wa lad-daalliin amiin. nga bind sóoratu Nasr mooy izaa jaa nasrullaahi wal fathu wa ra'ayta n-naasa yadxuluuna fii diinillaahi afwaajaa wasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaba. mbokk yi benn faatixa lay doon aaya bu ne ci ngay def loolu li aaya ba mu méngool nga bind ko 92 fois comme ni ma leen ko joxe nii ngeen koy bindee. góor gi ko joxe nee na ka nga xamante ni yàlla daa dogal binduloon na ko joxoon na ko ci xar mu baax ci jamono jooja. léegi nag xam-xam moo yomb da ngay toog sa néeg taal sa téléphone gis ku mel ni Sëñ Daam muy wax nga jël xam-xam ba dem def ko mu jariñ la. kon mbokk yi samsul bilaad bi nu gën koo xam ci xuloobul xalaayiq moo ngi noonu. ba léegi wàllum bayre bu ñu ko taal yu maye danañ ci joxewaat leneen muy boo bindee zuyyina linnaasi hubbu shahawaati mina nisaa 70 fois juróom-ñaar fukki yoon nga wut parfum amut alcool bu neex nga sangoo ko. waaye li gën mooy bu fekkee ku mën a dagg xawaatim la loolu rek boo ko defee baax na waaye ku mën a dagg xawaatim na dagg xawaatim boo xamante ni mu ci dëxañ 70 zuyyina ndax wàllum xawaatim dafa nekk loo xam ne danañ ci mos a ñëw yaatal ci. dafa nekk lu am doole foo ko ci waa mbirum xëy na moom lu jëm wax na ne lépp looy bind saar bi yëpp ba mu jeex sax nga bind juróom-ñaari zuyyina yi nga dagg ko ab xaatim juróom-ñaari zuyyina bopp doole loolu nga xam xëy na moom lu jëm xam na ko. am na ñoo xamante ni fi ne seenu ñàkk xam xawaatim xam tax na xamuñu loola. kon bu fekkee ku mën a dagg xawaatim la mu daggaale ci 70 zuyyina ku di ko sangoo. ba léegi ko xam ne ab sëriñ la dégg nga ci wàllum ñaan na dagg lii xaatim mbaa mu bind ko mooy ilayhi yas'adul kalimu tayyib wal amalu saalihu yarfa'uhu mu bind ko juróom-ñaar fukki yoon. bu ko bindee juróom-ñaar fukki yoon mu di ko jàppoo dana siiw lool nit ñi danañ ko bëgg bu soobee yàlla. lii tamit njariñ lu màgg la lu kawe. kon mbokk yi xam naa beneen yoon incha allah danañ gën a yaatu.